réew mi bañ réew sunu nangu kenn noonu réew jógal taxaw réew mi bañ déedéet jógal taxaw mu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal yéen ñi di suivre seen bi di LTS ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen jaajëfal tey dañu bëgg a ñëw waxtaan ak yéen tuuti rek ci ñi nga xamante ne ñoo di waa nguur gi bale boobu di lay ñaan bu fekkente si ne abonné go nga abonné te nga bës cloche de notification bi mooy waral vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk jot ngay partager vidéo bi en même temps ñeneen mun ci jot ngay liker en même temps boo amee sax xalaat wala loo war a wax tamit mën nga ko def ci commentaire bi ndax dañuy soxla seeni commentaire kon dañu bëgg ñëw tey ci nga xamante ne ñoo di waa APR waa APR ñëpp gis nañ li ñu nekkee ñoom dañuy défendre ba nga xamante ne mënuñu sax défendre amuñu argument buñ mën a défendre waa APR ñëpp seetlu nañ leen amuñu lenn loo xamante ni mën nañ ko défendre nit ñi gis ko lépp loo xamante ni ñu ngi koy wax duñ ko teg fenn ci lu dul ay naxa sa kandang wala xamuñu sax nu ñuy aw amuñu benn argument xamuñu sax lu ñuy wax da ngay gis koo xamante ni day toog ci plateau télévision di défendre loo xam ne xamu ci dara wala boog moom lim bëgg rek la fay wax da ngay dem ba ñoom da lay leer na tey ji ñun amatuñu benn argument mënatuñu défendre dara xamatuñu fu ñuy taxaw lu leen neex rek ci lay nekk di wax di ratatatat da ngay dem ba dootoo comprendre ñii ban genre nit lañ quoi waa APR ni ñu bëgg nekk ak sénégalais yi teguñu ko fenn amatuñu lu ñu wax sénégalais yi amatuñu luñ leen wax ndax defuñu fi luñ mën a amuñu bilan buñ mën a teg dañuy ñëw di défendre loo xamante si nii xam nañ ne sax ñoom lii amul xam nañ ne sax li ñuy défendre mënul nekk mais dañuy toog ci télé yi di défendre di wax loo xamante ne ba gëm li ñuy wax alors que li ñuy wax ñoom dara du ci dëgg dañ leen di jox benn vidéo rek ñu déglu Samba Dang ak waayu APR yi nga xamante si nii demoon na fële ci télévision bi di défendre loo xam ne moom dafa wax a wax ba dugal boppam te xamul fu muy taxaw nañ leen déglu vidéo bi te dellu si waat. dafa am njëkk décision bu génn le 1er juin 2023 ñu condamné Ousmane Sonko par contumace décision bi jógee magistrat bu nekk Sénégal àtte ko loi sénégalaise yi àtte décision bi ñu condamné Ousmane Sonko décision bi jógee tribunal dem DG ñu ne ko génne Ousmane Sonko ci liste bi par la contumace ñu dawal quelques mois un autre juge sénégalais qui applique le droit sénégalais di liggéey ci tribunaux sénégalais de même rang que bokkuñ sax naa mais at waa beneen décision ne DG dugalaatal DG ban la war a jël te ñaar décision yëpp benn maanaam amul recours bu ko cassé la condamnation par contumace dara dindi ko ba léegi mu fi teg la décision rendue par le juge de Ziguinchor l'ordonnance dara dindi ko mu fi te yëpp a baax ay juge ko àtte moo xam mu bon mu une décision de justice comme on le dit mu jaar ci yoon mu ñàkk jaar ci yoon c'est une décision de justice. soo bëggee mu rek da nga koy attaqué mais DG loolu la war def c'est un problème. dafay jël bi bàyyi bii te yëpp ay juge ko àtte ay juge yu nekk Sénégal appliqué droit Sénégal liggéey ci droit Sénégal liggéey ci tribunaux yi àtte ko ne DG kii na dugalal kii na dindil kii na dugalal delloo ko fa. waaw allez au fond de votre logique ah. non non DG def na ba pare. waaw dafa dindi ba pare. beneen juge ñoo doon ko dugalaatal. waaw léegi lan la war a def non dama ne ñaari décision yoo xam ne ko valable laa wax. non def na ba pare. waaw xam nga génnee na. waaw léegi ñu ne ko dugalaatal. waaw lu mu war a def. non dama ne décision bi noonu dugal na boo dañul. waaw moom la dafa war a dugalaat. sur la base de quoi. lu tax mu génne. non dama ne moo tax ma fi ne mu sukkandiku ba génne fa la war a sukkandiku ba dugal. très bien moo tax ma ne léegi DG dafa nekk ci dilemme. non nekkul ci dilemme de dafa appliquer une loi et ne pas appliquer une autre loi. y a une décision judiciaire. kon décision yi ñaar kon décision yi ban moo ci gën a baax. non moom loolu lañ ko laaj DG mais application la wax. ok dañ ko ne génneel mu génne n'est-ce pas ñu ñëpp constaté nañ mu génne. ndax su génne woon Ousmane Sonko danañ candidat. effectivement da koy jox fiche. effectivement waaw léegi yow yaa ko wax. justice sénégalaise. moo ne ko génneel mu génne. waaw justice sénégalaise yow ne ko dugalaatal mu. mu ne day taxaw xaar mu ne day taxaw xaar. très bien allez-y. damay xaar. Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Nous sommes humiliés. xam nga ñi lépp lu leen dal rek ñoo ko teg seen bopp li ñuy wax xamuñu ci dara te xam nañ li ñuy wax dara du ci dëgg taxaw di défendre loo xamante ni yow xam nga li xew gis nga ni mu demee nga taxaw di défendre mel ni yow ñi ngay wax la amuñu xel di taxaw di wax loo xamante da lay leer ne yow xale bu ndaw bi ngay waxal sax xam nañ li ngay wax du dëgg lan moo ko jar politique jarul leen yi mais yéen a waa APR da ngeen amatul sago ci ni ngeen di doxalee politique bi léegi nu ngeen def ba def ci bopp nguur gi rek ngeen bëgg
alors que loolu mënul nekk. nguur day jeex lépp lu mën a am day jeex kenn mënu ci dara c'est fini jeexal ngeen intaha bu yóbboo ngeen abal ñu tamit mais bu leen fi taxaw di défendre loo xamante ne ëllëg dañ ciy ñaaw bu leen ko nangu lii ngeen di def nii rafetul te xale yu ndaw yi sax xam nañ yéen li ngeen di wax dara amu ci xale yu ndaw yi xam nañ ne lii ngeen di toog ci télé yi di ko défendre wala ngeen toog di wax seeni wax yoo xamante ni dañuy xam li ngeen di wax dara du ci dëgg dara taxawu ci te dafa bari ci APR trop ñoo xamante ni buñ génnee di wax duñ wax lu am li ñuy wax maanaam duñ ko teg fenn dañuy toog rek di wax lu leen neex wala ñu toog di wax loo xam ne jàpp nañ ne Sénégalais ñu ay dof lañu alors que nit ñi xam nañ li xew li ngeen nekkee di nekkee nii ci réew mi jaaduwul tegu leen ko fenn xam nga ne yow boo toogee tey di wax loo xamante ni amul di wax joo xamante ni dara du ci dëgg xam li xew ba pare du def lu ci kaw nit yi bëgg divertir Sénégalais yi bëgg leen a ñëw yéen amu leen benn argument bu ngeen leen mën a wax amu leen benn argument boo xamante ni mën ngeen ko teg ci kaw Sénégalais yi wax leen ko ne leen lii maam ñu xam ñoom jàpp xam liy dëgg mais leen rek ngeen def mooy dañ di ñëw jaxase plateau bi ruube yooxu wax loo xamante ni dara amu ci nit da ngay demee xam-xam ak sago ak lu mënti xew gis nga ay kàcc kenn mënu ko défendre loo ko défendre da ngay mujj ànd ak kàcc rek surux défendre lu dul dëgg lu metti la yombul défendre lu dul dëgg dafa jafe boo ko defee tamit da ngay sonal sa bopp ndax amul lenn loo xamante ni mën nga ko fa wax ba nit ñi moom seeni xel nelaw déedéet la woon moo woone Sénégal yi dañoo yeewu bu baax te xam li xew xam li ngeen nekkee ndax tey boo taxawee fii di wax sa waxu dof yi di wax sa wax lu dul dëgg pour lan fan ngeen ko teg bala ñoo wax ngeen naan ñii amuñu xam-xam dañuy saaga dañuy nàngam alors que yéen loolu ngeen di wax noonu ci yéen la nekk nit da ngay am fulla am jom am ngor am dignité mais pas toog di wax loo xamante ni du dëgg te mu leer la yow mi koy wax nga xamante ni lii ngay wax ni du dëgg dafa ñaaw trop dafa ñaaw APR ni ngeen nekkee dafa ñaaw ci dëkk bi nit booy défendre da ngay défendre dëgg boo xamee ne li ngay défendre lu dëgg nga ba ko xam ne li nga nekk lu dëgg nga nekk ci dëgg mais pas ngeen taxaw fii di wax loo xamante ni leer na leen ne amul wax loo xamante ni leer na leen ne dara du ci dëgg pour lan bëgg satisfaire kan pour lan bëgg wax yéen Macky Sall mi ngeen bëgg nax sax xam na ne moom li ngeen di wax du dëgg xam na ko bu baax muy seen ministre yi DG yi képp ku nga xamante ni yéen a ngi koy défendre rek xam na ne li ngeen di wax du dëgg mais niñ ciy ànd ak yéen mais Sénégalais nag duñ ci ànd ak yéen bu ngeen defee lu dul dëgg wala ngeen wax lu dul dëgg dañuy taxaw na leen lii ngeen def du dëgg li ngeen wax du dëgg génn ko teg ko ci penc mi ba ñëpp gis ko ndax li ngeen nekkee dara du ci dëgg bala ñoo wax ngeen taxaw di yuuxu ci kaw nit ñi naan respecté leen nit ñi respecté naam alors que yéen respecté leen Sénégalais yi ndax yow bu fekkoon respecté nga Sénégal doo taxaw fii ci télé bi di wax loo xamante ni dara amu ci di wax loo xamante ni dara du ci dëgg nekk leen ay nit ngeen xam fi ngeen di taxaw nekk leen ay nit ngeen respecté Sénégalais yi nawloo wante leen ak Sénégalais yi respecté leen ñu tuuti yaa ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal xam naa beneen vidéo incha allahu rabbi. réew